xanaa toog ba ay 2 heures rek. 2 heures moom bu jotee ñaari ceebu mbakke mbakke lañ may toggal boo xam dana bari pulloo ak yàppa ginaar moom tam ma lekk ci. Su ma ci lekkee bu suur nag naan ñaari kaasi ndox, naan lekk ñaari pom ak ñaari banaana. Dara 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 duma ko, dara rek dara. Xanaa toog ñaari ba njël rek. Su njël jotee nag su ma jugee ndeysaan ñaari karaafu mu xam sa lay doon, wala fonde wala sumbi. Su ma xasee naan nag ba mu jeex ma naan naan kafe. Lekkee ñaari pooj yi, ñaari laaf yi, lekk dënn bi, mos ci salaat si, dara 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 duma ko woon. Xanaa man toog toog tuuti rek bu ñu naafilaa naafilaa ba noppi nag jigéen ñi dañu bëgg ceeb, ñu daal yekk ceeb bi. Bu nekkee ceeb bi teg nag su ma ci lekkee lekk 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 ba kii moom daal dara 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 duma ko man rek. Xanaa daal dina naan ñaari kaasi bisaab ak ñaari kaasi daxaar ñaare moom rek laa ci teg. Waaye gis na su ma ko naane dara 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 duma ko man. Mbur mi bu ma ko pesee daanaka dana mat kilo. Su ma ko lekkee ba mu jeex boole ko ñaari kese ka fi dara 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 duma ko man rek dara. Xanaa ma toog tuuti nag bu ma jullee timis am na fonde buñ ma defaral boo xam ne bax lañ koy wax nga xam ne dañ ci def junjeer ak daxaar ak limon fonde bi. Su ma naanee karaafa fonde bi daal su ma nuppee dara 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 duma ko man. Xanaa ma toog tuuti rek ndeysaan soxna yi dañu bari yërma di. Su ko defee dana indi palaat boo xam ne salaat lañ ci def mu am yàpp ak ginaar. Salaamaaleykum. Sëñ Bas, sëñ Bas daal man koor moom moom bu ñëwee man appétit daal dama ci am dara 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 rek dama xamul te koor rek la may dal nag. Gis nga koor daal sëñ Bas bu doog jotee nii maanaam aw mburu la ñuy jël. Bu ko defee coppati ñaari bopp yi ndax bëgguma bokk mburu. Su ko defee buñ ci defee formage ak saucisson ak frite baxal ay nen def ci. Def ci ay tomate ak ay persil yu bari yooyu nga xam ne ba mburu mi bu ma ko paysee daanaka dana mat kilo. Su ma ko